jël len seni matuway te moytu garab bi nga xamne dafa am poson paracetamol 1000 ultra medical lañ koy wax garab bu bes la chloram bu wex tal la docteur yi ak ñi match ci mbiru medicine def nañ ci ay jangat yu wor après ñu saxal ne garab bi dafa am virus virus bo xamne bokku na ci xétu virus yi gëna danger kon garab bi day rayé motax may sakku ci yeen sama mbokk yi ngeen tassaré audio bi partager ko seeni xarit ak seeni mbokk information bi sama benn xarit buy def médecine moma ko wax andinama ay tektal yu wor yu lèr si arab la ko wax man mako traduire en wolof jagen jeuf.